mébétu murit yi nekk fii ci réew bu Argentine suñu borom mottali na ko yéene gi ñu amoon ngir jëndal ko tedd ki Seexul Xaadim kër fii ci digg capital bi alhamdulilah loolee am nañu kër Sëñ Touba fii ci Constitution nekk ci digg capitalu Argentine mu doon ñaareelu kër Sëñ Touba gi nag moo gën a jege murit yi jot nañ ci kër gi fay nañu ko ba mu mat tey jii lañu fi daje woon ngir jàng alxuraan xasida def ay salaatu ala nabi ngir daal di koy léemu daal di nag fas yéene amal liggéeyu kër sëriñ bi ba mu mucc ayib lool taaru mel ni kër sëriñ Touba yi dàq ci àddina bi loole nag tax jëwriñ yi daal di sumb ay sas di soññi murit yi ci taxawaay yu am solo yi ñu taxawoon ba jënd kër gi ci limu dollar boo xam ni jéggi na dayo bari lool murit bu fi nekk bu dee ci jëwriñ yi la 100,000 pesos mooy li ñu la sas bu dee mbokk murit yi kenn ku nekk ci réew mi 50,000 pesos loolee nag buñ ko dajalee daal di nag jublu ci kër gi ngir daal di koy tabax ba mucc ayib lool rafet yéene ci nag mu nekk këruk yàlla di fa jàngale alxuraan di fa julli di fa amal bésu diine yiñ fi amal di fa amal itam ay daayira ñu ciy woo bépp murit boo xam ne da nga nekk Argentine nga jàpp ne rek sa 50,000 pesos yooyu moo ko war a defar sumb nañ nag jàpp ab bés boo xam ni assemblée générale lañ cey def di ca nag récolter maanaam di ca dajale addiye yooyu le 19 mars la bu nu jógee ci 19 mars bi fas nañu yéene door liggéey bi fu ñu war a toj ngir defar ko daañu ko toj ba kër gi am espace boo xam ne li ñu yéene daañu ko fa mën a amale mbokk yi woote baa ngi noonu kër Sëñ Touba gi fii la nekk Constitution nekk ci digg dëkk bi fay nañu ko ba mu mat kayit yi mi ngi ci turu ku tedd ki Seexul Xaadim jublu nag ci liggéey bi ngir mu taaru lool moo ci des ñu fàttali nag ni gii mooy ñaareelu kër gi ci Argentine amoon nañu kër gu ñu miire ba mu pare fa mu nekk nag dafa xaw a sori waaye gii moom jege na murit yëpp alhamdulilah incha allah le 19 mars daañu dajale addiye yi jëwriñ bu nekk 100,000 pesos lañu la sas ñu mbokki murit yi kenn ku ci nekk ak jullit bu nekk ci réew mi 50,000 pesos loolu nag buñ ci jógee sumb liggéey bi ñuy ñaan kon ñëpp dégg ko takku jëm ca te suñu borom daal di nag jàpp ndal ay xéewal ba ñëpp daal ci mën a dugal seen loxo alhamdulilah kon kër gaa ngi noonu